asalaamaaleykum dal leen jàmm ci sama vidéo soit enjoy maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan sama vidéo bi di leen ñaanal ci weeru koor bi ñu dugg nii ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim yéegalee ko ak alhamdulilahi rabil alamin waa tey nag vidéo bi ma bëggoon def moom mooy lu tax diaspora bi ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi lu tax ñu ragal a dellu suñu dëkk waaw parce que nag sujet la boo xam ne chaque jour day dellu si waat ndax ñun ku ci nekk rek tukki daal maanaam yomb na waaye pour nga retourner encore sa pays pour nga installer fa daal mel ni daal nekk na problème boo xamante ne problème bu rëy la waaw parce que tukki comme ni ñu koy waxee tukki day bette tukki mën na la bett doo ko waaj nga jékki-jékki nga tukki nga ñëw daal di installé wu wante li gën a metti moom mooy nga ñëw ba installé ba pare war a delluwaat sa dëkk pour retourner foofu noonu pour war a installé waat dëkk ci dëkk bi dund ak ñoom adopté waat vie ba nga bàyyi woon foofu noonu nga ñëwaat nekkaat ci vie boobu noonu mais loolu yëpp ça se prépare comme ni ñuy waxee da ni ngay bàyyee sa dëkk nga ñëw ci dëkk boo xam ne xamoo fa nga def tout pour nga installé wu fi surtout Europe ku ne xam ne Europe États-Unis ak beneen dëkk bu mu mën a doon boo ñëwee fii pour nga installé wu ndax dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ne doo ko miin def fi 20 ans 50 ans 30 ans année yoo fi mënti def rek doo ko miin te comme li ñuy wax rek tukki kenn du ko ñëdd kenn du ko jeexal est-ce que ñun ñu ngi xalaat ñun immigré yi ñun ñëpp ma boole ci sama bopp ndax ci laa bokk est-ce que ñu ngi xalaat bu ëllëgee delluwaat suñu dëkk dem installé fa dund suñu dëkk profito la du peu bi ñuy investir wala jéem a profito daal ci li nga xamante ne mooy suñu dëkk ndax ku ne xam ne ni tukki nag genn wàllu tumuranke la waaw comme ni ma ko waxoon léegi nii tukki dañ koy préparé waaw tukki boo ko préparé ba nga ñëw fii nii waaj maanaam boo yegsee rek waajalal sa bopp am nga këyit ñàkk nga këyit loolu du important ce qui est important moom mooy na nga fexe ba nga xamante ne yow fa nga bàyyi am nga fa ndëgër laay ba nga xamante ne bés boo bëggee dellu doo am benn difficulté même bu fekkee ne amuloo këyit mu leer la ne mun ngaa bub say kaake dem sa yoon rawatina nag boo amee këyit mu leer la ne yow mun ngay dem di ñëw waaye am nga dara lu solide loo xamante ne moom nga fa bàyyi commencement bi nag moom ku nekk xam na ne kër la muy kër famille sa këru individuel te li ci gën sax moom mooy sa këru bopp ndax dinaa expliquer ci biir vidéo bi lu tax dellu sa biir famille du avantage waaw donc boo yegsee ci dëkk bi la première des choses moom mooy boo yegsee ba nga xamante ne yow commencé nga installé wu fii nii xalaatal sa retour pour ëllëg bu ne rek man damay toog ba am lépp ba lu ma lu dajale li may am wala bu ma demee ba ma retraité ci laay doog a dellu parce que nag kenn xamul yàlla doo nga xam ni da ngay dëgër laay nga préparer sa bopp loolu moo doon premier poñ bi ñaareelu poñ bi moom mooy pourquoi pas retour progressif maanaam retour boo nga xamante ne yow tey jii nii bu fekkee yàlla defee ne am nga fa kër fa yool waaye donc yow boo fa demee ay charge ngay def ak dépense ak yeneen yi donc pourquoi pas boo demee ba mu leer na ne commencé nga am yenn at yi nga commencé di dem di ñëw di commencé di dem di ñëw di dem di ñëw maanaam daal la ngay nekk dëkk ba mu ëpp li ngay nekk Europe par exemple muy retour progressif boo xamante ne yow di nga am tànk fii am tànk fële bu fekkee ne mënoo xëy rek parce que nag ça peut arriver nga yor fi ay famille wala yeneen contrainte yoo xamante ne mënoo jékki-jékki rek nga daal di dem toog rek Afrique mais mën nga def sa retour progressif loolooy waral ne yow da ngay dem sax ba nga xamante ne nit ñi nga nekkal wala say mbokk yooyu dinañ xam ne yow mii kat ñëwuloo comme vacancière wala en tant que immigré comme avant da nga nekk di def sa retour progressif ba soo demee nag ba sa xel dal ba mu leer la ne am na yenn objectif yoo xam ne atteindre nga ko nag nga bën a ñibbi nag définitivement waaw te ñibbi définitivement bi sax boo bëggee tukki bu fekkee yor nga sa këyit dëkk bu la neex mën nga faa dem bu fekkee da ngaa bëgg a ñëwaat ci dëkk bi nga ñëw mais yow daal installé wu nga ci sa dëkk Afrique bi nga xamante ne yow fa nga investir noonu la ñuy defee retour progressif loolu mooy avantage bi aussi waaw parce que qu'on se dit la vérité nag fii dëkk bi ak dund bi ni muy demee charge yeeg yooyu day gën a metti donc lu Afrique metti boo fa amee sa as tuut nga mën cee dund dara dàqu ko waaw mais nag ci kaw nga organiser wu waaw loolu mooy ñaareelu ponc bi ñetteelu ponc bi moom mooy boo ñëwee ci dëkk bi nga bëgg ñëw réinstallé waat maanaam man jóge naa bitim réew damaa bëgg ñëw dund Afrique munoo ni nga doon dundee Europe fii ni nga bëgg ko dundee Afrique man tànne il faut ngay dund ci réalité yi nga xamante ne moom moo nekk ci dëkk bi sur place boo ko defalee da ngay sonn parce que doo mës a ñibbi loolay waral nit bu fi ay bagage am ne damay ñibbi du fa def at wala 2 ans du ko mën a supporter mu gàdduwaat dellu si waat su ko defee yow doo am fii tànk doo am fële tànk da ngay dem ba nga xam ne da ngay découragé nit boo ñëwee ba nga xam ne dangaa ñibbi si la première des choses moom mooy da ngay dund ci réalité bi c'est-à-dire di bokkanteeg nit ñi di lekkanteeg di lekk nit ñi lekk li nga xamante ne moom moo am ci sa biir dëkk mais mënuloo yow comme par exemple nga bëgg supermarché ngay nduggee say doom McDonald la ñuy dundee guddeeg bëccëg yenn nu mu tuddati lépp loo xamante ne da nga ko doon dundee fii ci France wala beneen dëkk bu mu mën a doon nga ne boo ñëwee Afrique ci boppam yow loolu nga bëgg a dundee loolu ku ko ci def ku nekk da ngay sonal sa bopp waaw parce que du dem ndax mënoo am yenn charge wala yenn xaalis yi nga xamante ne ni nga koy dépensé fii ci dëkk bi na nga koy dépensé fële te kaay nag ma xamal leen benn affaire léeg-léeg nga nekk Afrique
li ngay dépenser mu ëpp téeméeri junni yoon boo nekkee fii ci Europe gi li ngay dépenser qu'on se dit la vérité. ñun des fois da ngay nekk fii nii di nga xëy suba ba ngoon doo jaay 20 euros te Sénégal pour nga jaay fa 15 000 wala 20 000 léegi la war a 50 000 lu yomb la. parce que pourquoi dundu ga cher na nit ñi ñëw di la ñaan chaque jour guddeeg bëccëg muy sa mbokk ak say xameek say àndandoo. côté boobu tamit damay ñëw ci benn affaire boo xamante ni boo ñibbisee yow yaay wan nit ñi carrément man damaa ñibbisi ñëwuma pour vacances parce que vacances nga ñëw def 2 mois 3 mois 4 mois ba 6 mois dafa neex de parce que budget la boo xamante yow da nga ko préparé woon avant ngay dem bokkul ak yow nga xamante ne dangaa ñëw dund ci dëkk bi nekk ci dëkk bi bëgg a yor sa bopp bëgg a gérer sa bopp gérer sa njaboot gérer lépp lu nga xamante ne soxla bu munti am nag parce que il faut pas oublier de boo fa ñëwee soxla boo fa am laaleef boo ko fajalu sa bopp kenn du la ko fajal yow na nga bëgg ma sàmba nga may 5000 ma demba nga may 10 000 ku nekk nga yëkkati di ko jox boo leen ko tàmmalee noonu wóor na yàlla yonente comme li ma ko waxee léegi nii doo fa yàgg nga buubaat say bagage nga defaat retour ñëwaat fii su ko defee yow doo mës a xam lan mooy caf ko dund ñibbi woon nga dem nga ñam dund bi fële ne mais mënoo ko supporter nga ñëwaat dellu siwaat ci grisaille bi ak coono bi nekk fii nii nga def ko nag ba màgget fi boo amul chance donc boo dee comme ñun d'habitude rek liñ naan bëgguñoo nu mu tëddati bëgguñoo ñibbi suñu dëkk waaye yàlla tere ku ci amul chance nga dee di nga ñibbi ci kees yàlla nañ ci yàlla musal donc nit ki yow yaay yemale say bëgg-bëgg waaw ma ñëw ci beneen poñ boo xamante ni bii boo ñëwee war a ñibbi bu fekkee da nga décider dëggantaan maanaam retour progressif la wala retour définitif éviter leen di ñibbi seen biir kër famille yi yéen a gën a xam ne ku ko ci def ku nekk du dem fenn parce que pourquoi déjà yow famille da nga leen bàyyi foofu noonu nga nekk ci Europe bii nii ñëpp jël retraite yaay gérer ñëpp yaay yónnee dépense yaay yónnee courant yaay yónnee ndox sàkkamtuma laa nag nga ñibbisi nag ñëw toog seen biir en général dafa am lu ngeen di fàtte gis nga boo ñibbisee ñëw toog seen biir ñoom pour ñoom dajale nga ay milliards waxuma la million de ay milliards nga indaale parce que soo amee fitu ñibbisi rek ñëw toog Afrique rek c'est parce que am na loo indaale te xamuñu ne léeg-léeg comme ni ko Youssou Ndour waxee rek jom mooy tukki waaye fa la muy ñibbisi waaw parce que nag bëgg na ñun tamit lu ñu nekk ci àll bi ñu xam caf ka fa dëkk ba surtout boo fa investir war ngaa mën a xam lan moo fa xew war ngaa mën a ñëw profité ci vie bi parce que dee day bette kenn yaanul yàlla nga ñëw tukki fii nii ba dee yaa ngi dégg ñu yëg sa kees yenn ko yóbbu ko foofu noonu di la suul ku ci ne ñaan nga yàlla li taxoon ngay rey sa bopp génn sa dëkk parce que xëy na amoo fa opportunité nga ñëw fi nii sonn ci dëkk bi dajale ba am as tuut nii ak lu mu néew moom bu dee fukki at wala ñaar fukki at ñaan nga yàlla nga profité ci balaa yàlla di jël sa bakkan bi donc nit ki yow yaay xam li ngay tàmmal sa famille retour daal boo bëggee mu réussir mooy sa këru bopp ngay dem ak bu nekk ca àll ba fu mën a nekk moo xam su ko defee yow nga mën a xam li ngay gérer te am jikko bi nga xamante ne moom nga tàmm fii c'est-à-dire dematoo xew dematoo ci yenn mbumbaay yeeg yooyu noonu nga continuer ko parce que nag en général bu fekkee da nga bëgg ñibbisi ba pare bu ma sàmba xewlee nga dem ma dem ba xewlee nga dem foo dem ndawtal yeeg yow la ñuy teg ba toog di la xaar ngay joxe waaw nit yow yaay xam li nga xamante ne moom moo la yëkkati objectif moom damaa ñibbisi damay dund ak yéen li nga xamante ne moom moo am ci dëkk bi waaw ñëpp ñëw na fii nii fajal ma bi soxla defal mi nga da ngay nangoo wax dëgg man kat damaa ñibbisi ci dëkk bi laa dëkk léegi nii li ma am as tuut na dama koy dundee waaw parce que nit ki il faut nga denc loo xamante ne boo nekk ci dëkk moom ngay dundee ma delluwaat si encore une fois gis nga boo nekkee ci dëkk ba boo amee balaa nga xam nañ ci dara sax da ngay dem vacances léeg-léeg nga wow koo nga jeexal tàkk koo leb 5000 francs sax doo ko gis loolooy waral nga ñëw vacances bul soo weccit commencé rës rek nga daw ñibbisi ñëw lijjantiwaat ko donc nit ki yow yaay fagaru def très attention waaw damay conclure di leen wax ne la conclusion moom mooy yàlla nañu yàlla jàppale ñu góorgóorlu sàmm ñu ba nga xamante ne liñ fi ñëwoon di ko wut ci dëkk bi yàlla nañu ko yàlla may ba ñu dellul suñu bopp jël suñu bopp avion ba dellu suñu dëkk dem ak dikk wala ñu ñibbi suñu dëkk parce que nag comme ni ko encore une fois ñun immigré bëgg nañoo tukki trop waaye duñu xalaat ma ko retour te yàlla tere na ko fi dee ñu def la ci kees yóbbu la waaw donc Afrique du cimetière donc nañuy fagaru fi dëkk bi ak lu mu neex mënoo koo ñëdd da ngay sonal sa bopp ñu fi jiitu fukki yoon ak juróom-ñett ñoo fi nekk jeexaluñu Europe te teewul ñëw nañ fekk ne yow mi nga xamante ne yaa ngi waaj ñëw sa boo ñeetee ji ni boo fu ñëwee lu fi sa wërsëg di nga ko fekk donc tukki kenn mënu koo ñëdd ba mu jeex tàkk da ngay dem ba ci yàgg rek yow nga jël décision boo nga xamante ni bi nga jàpp ci yàlla nga ñibbi li nga am as tuut nga koy dundee alal loo fekkee comme ni ñu koy waxee te mu am benn affaire boo xamante ne balaa ngeen a xam ne dëkk bi Europe moo soof te metti bés boo demee ba nga xamante ne yow liggéey nga la nga war a liggéey yëpp ñëw nga retraité fi mu nekk nii boo xëyee doo gis kenn parce que ñi nga xamante ne ñoom ngay bëgg di leen fréquenter wala ngay wax ak ñoom wala ngay defante ak ñoom ñu ngi wuti lu ñu am génération bii doog a ñëw la donc taluñu la mun nga xëy suba ba ngoon jot doo wax ak kenn nga xëy suba ba ngoon jot doo gis kenn nga nekk ci dëkk bi di tourner ci appartement yow donc te gis nga fii solitude bi nekk ci dëkk bii dinaa ci mës a def sujet solitude bu doy waar moom moo nekk ci dëkk bii nii donc ñun immigré yi nañu fagaru ci suñu bopp
loolu laa amoon lu ma leen di wax tey jii nii maa ngi fi yemale vidéo bi di leen ñaanal koru jàmm merci beaucoup bu leen fàtte abonné ak partager gis naa ne ñu bëri ñu ngi seetaan samay vidéo te abonné guñu c'est vrai que de temps en temps damay gëj a dugal vidéo mais ñàkk jot rek mais saa yu ma amee jot dinaa dugal vidéo merci beaucoup à bientôt au revoir